yéen a ngi seetaan Labyrinth TV bu Regardez Labyrinth TV. waxtaan wi dañoo waxoon nañ waxtaan ci lu aju ci liggéey ci yoonu murit loolu nag waxtaan bu am solo la bu mat di waxtaane lay tam waaye ba dañ cee agsi faw ñu wax ne yàlla bi mu bind doomu aadama la tax mu bind doomu aadama mooy mu jaamu ko fii ci kaw suuf suñu borom dafa wax ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun waxaat ne itam ne yaa ayyuha nnaasu u'budu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaqun wax ne itam ne inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala kon wax na ci bërëb yu baree bari ne li tax mu bind doomu aadama indi ko ci kaw suuf tàggatal ko mbooleem di nekk ci kaw suuf mu di ko jëfandikoo nu mu ko neexee dafa bëgg doomu aadama jaamu ko fi ni mu koy jaamoo mooy li yàlla digle mu di ci jëm kem kàttanam li yàlla tere mu di ko moytu kem kàttanam loolu mooy xàqi suñu borom ci jaam ñëpp bu ko defee nag kon loolu mooy jubluwaay bi mooy jaamu yàlla moo la fi bàyyi moo fi indi itam moo la fi bàyyi ni ko suñu daxaar mu baax muy waxee léegi nag liggéey li tax mënta ñàkk mooy lekk buñ ko lekkut dañuy faat en nit bu lekkut ay fan yu néew mu daal di faatu moom ndax lekk mënta ñàkk ginnaaw lekk mënta ñàkk nag te yàlla bëggul ku jëlee fi jàmbur mbaa kuy dundee wala muy jëfandikoo lu moomul moo tax yàlla digle liggéey mooy fàggu lu lew na aussi war a dégg daa tudde loolu mooy indi liggéey muy loo xam ne mënta ñàkk ngir am loolu jàpp ba man fee nekk di def li nu fi indi te bàyyi nu fi muy jaam yàlla tàmbali boobu lu mënta ñàkk la ndax faw doomu aadama am na loo xam ne da koy fàtte léeg-léeg day jiital liggéey ak wut alal ak wut daraja ba fàtte li ko fi indoon te yàlla bindunu ngir nuy commerce kese mbaa nuy fàggu alal kese mbaa ñuy wut daraja kese loolu taxul yàlla bindunu li tax yàlla bindunu mooy nu jàmm Seydina Muaaz ibn Jabal dafa wax ni benn bis yonente bi damaa togg ñu bokk benn warukaay ne yonente bi ne ma yaa Muaaz atadri ma xaqullahi taala ala al ibad na xam nga xàq ji nga xam ne moom la yàlla am ci jaam ñi mooy moom la jaam ñi ameel suñu borom tabaraka wa taala ndax xàq jooju xam nga ko ne ma ne ko loolu de xawuma ko mooy allahu wa rasuluhu alam yàllaa ko xam ak yonenteem ne mu ne ma xaqullahi ala al ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an doomu aadama yi xàq ji ameel suñu borom mooy ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara xam ne yàlla rek mooy yàlla lu dul yàlla ab jaamam la nee na yonent bi Seydina Muaaz nee na moom wax loolu kon loolu lañ ci liggéey doomu aadama yi amel nañ xàq joo xam ne amel nañ ko suñu borom te mooy ñu jaamu ko te bañ ko boole dara li sëñ bay jaax te wax ne jullit du yàlla yéefar du yàlla kenn du yàlla yàlla di yàlla yaakaar naa noonu la ko wax sëñ bi jax si loolu mooy lu wér kon loolu mooy xàq bi nekk ci bu ko defee nag ngir ñu jaamu yàlla wala fi dañu wax ne saaku bu defu dara du taxaw faw suñu jëmm ji am kàttan yu mën a jaamu yàlla loolu mooy indi kon faw nu wuti kër yi liggéey ngir am lu nu jàpp ba mën ko jaamu yàlla liggéey bi ngay liggéey nag ngir am loolu dëgg-dëgg ba mën a jaamu yàlla ci kaw suuf loolu sax fi ne ak jaamu yàlla la ko yàlla def ak jaamu yàlla la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ne as-saa'i ala al armalati wal miskini
kal mujahidi fi sabilillah ki nga xam ne day kër yi di wut lu mu yóbbu këram ngir dundale ko ak njabootam yéen tamit wax ne kookee moo kuy jihaad ci yoon yàlla ñoo yem ab yoon ñoo yem benn tolluwaay leen di yàlla faye leen yàlla di faye ñooy tolloo kon liggéey ba tey ak jaamu yàlla la jullit bi su fekkee ne da koy def yéene ca lum jàpp ba mën a jaamu yàlla ak lum dundale ak njabootam loolu yi ak jaamu yàlla lay doon ci moom moo tax boo gisee ci lislaam suñu borom soññee ci alquran yonente bi alayhi salaatu wasalaam it wax ci lu bare bari suñu borom wax na ne famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur wax na itam fa idaa qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah mooy su ngeen defee jaamu yàlla yi ngeen def ba noppi ci julli ci waxtu yi ko farataale na ngeen dem nag wuti danga am ci xéewal yàlla yi ngeen kër yi wuti lu ngeen am te mooy liggéey yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne ma akala ahadun taaman xayran min an yakuna min amal yadihi nit ki li muy lekk amul lu ca gën lam liggéey ñàkk ko liggéey ko ci loxol boppam Seydina Umar ibn Xataab wax nañ ne daana wax ni man de dinaa gis nit mu yëmb lool man naw ko lool fonk waaye su ma laajee luy métier ñu ne ma amul métier mu daal di rot ci sama bët mooy loolu moo ko teg fenn Seydina Omar doon ko bëgg liggéey te fonk mas naa ñëw ci jàkka ji fekk fa jenn waay yoo xam ni daa nekk rek di tudd yàlla ak di jaamu yàlla Seydina Omar laaj waaw kii lu ko tee liggéey ñu ne day jaamu yàlla mu ne ku koy dundal ñu ne ko magam wala rakam mu ne mag ji de ko gën ndax mag de ginnaaw ma ngay liggéey di dund di ko dundaaleel moom mii kooku moo ko ëpp yoon ndax lépp lu mu def ci lu baax fi ne mag ji dana ci am ca tuyaaba kon liggéey ci lislaam foofu la fonk foofu la toll waaye nag bu ñuy wax liggéey fàggu lu lew moo tax ñu wax Sëñ Tuubaa ci mbindam doo gis mukk fi ne mu jëfandikoo baatu amal wala boog néew na wala boog man gisuguma ko ñu gëstukat yu bari wax nañ ne du ko jëfandikoo li muy jëfandikoo mooy kasbul xalaal wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin loolu wax mooy sàkku lu lew dana ñëw léegi ci fi ko sëñ bi teg moom liggéey ak li mu ko fonk moo tax kon Sëñ Tuubaa lim daa digle mooy sàkku lu lew dawul wax liggéey lim daa wax mooy sàkku lu lew iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa mooy daa yéen murid yi na ngeen di sàkku lu lew kulla saa waxtu bu ne nag moom bu leen ko bàyyi bu leen daaj bu leen dellu ginnaaw ci sàkku lu lew da ci daa teg ne bi aklihi yabdul huda wa taa wax ju am solo mooy lekk lu lew ci boo koy def ci ngay mën a jëf lu yàlla nangu ci ngay mën a jëf lu baax ci ngay mën a sax ñaan yàlla nangu ki nga xam ne li muy jëfandikoo li muy lekk lewut kooku lu mu ñaan yàlla du ko nangu lu mu def ci jaamu yàlla du ko nangu Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam wax nañu ci xadis boo xam ne Seydina Muhammad la mu wax ne nit ki dana sonn lool ci jaamu yàlla nekk ca àll ba yitteem jëpp di jëf ju baax di jaamu yàlla ak di ñaan dëkk yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi te fekk yàlla du ci nangu dara ci la bay ñaan du ko wuyu annaa yustajaabu lahu mooy kenn du ko faale yàlla du ko faale du ko wuyu te ma ngay sonn lool nag dëkk ci def lu baax ak jaamu yàlla di wax yaa rabbi te yàlla du ko faale la tax yàlla du ko faale mooy lan mooy ni Seydina Muhammad dafa wax ne mooy koo xam ni mat'amuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam
wa malbasuhu xaraam wa gudiya bil xaraami fa anna yustajaabu lahu mooy li muy lekk dafa xaraam mooy dafa lewut li muy naan lewut lim sol jëndewu ko ci anu ju lew yaramam bépp li ko màggal ba toll ni mu toll ci lu xaraam la lu dugg moo tax yàlla du ko nangu mukk du ko wuyu mukk anna yustajaabu lahu kon bu ñu wax liggéey itam fàggu lu lew ni ko sëñ bi di tuddee moo tax ñuy wax mooy fàggu lu lew di sëñ bi wax ne fa kun xalaalan in aradta an tutia allaha wa rasula ya hada al mutia loolu sëñ bi wax mooy su fekkee bëgg ngaa topp yàlla te bëgg li ngay def ci lu baax yàlla noonu ko na ngay lekk lu lew di sàkk lu lew kon loolu bu ñu waxee liggéey mooy sàkku lu lew rek liggéey la lu am solo la ndax bari na lu mu lay jariñ ci sa jëmmu waxuma laal dund gi nga ci dund ak sa njaboot di ci dund bokk na ci li njariñi liggéey mooy da lay jëlee ci tayel ki nga xam ne du liggéey du def dara tëdd rek foo ko fekk nit ku tayel lay doon nit ku ñàkk njariñ lay doon ci liggéey nag dooleem day yokk dooleem yaramam day yokk cawarteem di yokk kattanam di yokk loolu rek fi ne jar na liggéey bu dul ko nag yeneen njariñ yi bokk na ci liggéey njariñ yi ci ne mooy dana tax nit ki du aajowoo keneen ku ma yàlla nit ki nga xam ne waxtu wu ne dañ koy dimbali di ko jox di ko defal léppam bu dee nit ku bari kersa ci kersa lay dëkk ndax asgor du bëgg ñu koy defal léppam day bëgg moom di def ak di joxe waaye bëggut waxtu wu ne moom rek mu ñu koy joxe kon liggéey dana tax fegu dana tax génn ci kersa ñu lay jox ak dina dimbali teewu mënaloo sa bopp kon liggéey dana la tax sàmm sa ndoxum xar kanam ni ko wala di waxe ba tey liggéey bokk na ci yi nga xam ne dañuy sabab ak taxe ëllëg yowmal xiyaam ndax wax naa léegi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne liggéey dafa bokk ci ak jaamu yàlla borom da ko boole ci ak ci jaamu yàlla yi nga xam ne soo ci yéenee fegu ak am loo jàpp ba mën a dundal sa bopp dundal sa njaboot dañ ci amaale yooru ak jaamu yàlla kon nag benn la ci yii sabab ak texe ëllëg moo tax sëriñ bi daa digle bu baax a baax liggéey ak fàggu lu lew ni ma ko waxee léegi bu ñu seetloo murid yu jëkk yi ñeen Sëriñ Tuubaa yaraloon seen bopp yéen yaraloon boppam bopp kenn ku ci ne am nga dëkk nekk fa di fa jaamu yàlla di fa liggéey mën nañ cee li lu bare loo xam ne kenn ku ne da ngay wax ne fii duñ sax doon benn dëkk gis nga borom Daaru Muxti nii nu nekk ci moom suñ parti ji nga wax na ne ñeent fukki kilomètres yu wér rek Cerno tooloo maa ko wër maanaam 40 kilomètres carré moo la ay toolam moom borom Daaru Muxti biir 40 kilomètres yi ci la Daaru Muxti nekk ci la Koso nekk ci la dëkk yi nga xam yëpp nag te moom ci jamono wax nañ ne li lépp daanaka la daa béy li ci daa booy lu néew a néew kon te kooku Sëriñ Tuubaa moo ko yar jëmbat ci moom bëgg liggéey ak bëgg a sàkku lu lew borom Daaru Muxti xam ngeen ne ku fonk liggéey la woon mësta ndongu ndaw lu am kàttan toll ci liggéey mën a liggéey ba pare toog defu daal wax ne fii xam nga ne ci penc bi la toog waaye bu masaa toog bu ñuy seetlee dara ñiy liggéey lay njëkk a jox yoo xam ne joxal ñi nga xam li gàppe
ak ñay def nangam ak ña nga xam ne toog nañ defuñu dara ñoom lañ mujj jox mag ñi daa toog fi moom wax nañu dawul nangu sax kenn ko toog ak loxoy kese da leen daa jox sax ay biitel ne leen ñuy for melantaan di ci def bu feesee ñu tuur waaye toog loxo kese defoo daal loolu mosu ko nangu ba ci mu jëm mu nekk mag teewul daa dem ci tool yi moom borom daal moom koso gis ngeen bu ñu koy sanc boo fekk na muy mag te teewul ba mu ko sancee itam buñ ma saa xëy moom dong ngay ànd dem ci tool yi wax nañ ne itam bu ma saa nekk ci tool yi itam képp ku ñëw ci ñi nga xam ne mag ñi bëgg a toog wax nañ daa defarlu gopp yu ëpp yéen ñi liggéey teg ko ku ñëw bëgg a toog su la rusul da ngay wax ne jël ci gopp yi nga dem ci tool yi su la rusee nag day jël na boppam gopp bi tàmbali ne dama war a nekk ci tool bi nga ne ko sëñ bi nii kii bu ma ko seetal mu bàyyi la ngoom nga nekk ci liggéey waaye mos sa nangu ku toog rek loxo yi kese defut daal sëñ Cheikh Abdou Samad gis ngeen muy natt li waaye ji nga xam ne dañ ko indi ci borom Daaru Muxti ngir mu ñaanal ko borom Daaru Muxti laaj lu ko dal ñu ne moom daa tàggal ko sagom ñu ne du ko tax mu tàggal ko sagom ñu ne doon gër daal ay mbir kenn xamul ba xel mi jaxasoo mu ne leen du ma ko ñaanal ndax moom ndaw lu toll nii toll ci liggéey am kattan wala dem liggéey yoo xam ne nekk li nga ba sa xel jaxasoo kooku du ma ko ñaanal loolu si sama laa dégg mu koy nat li ci nga yëg ne kon moom mosut a nangu ku toll ci digg doole wala liggéey dara gàllankoor la nga nekk rek ma bëgg a nekk am yow fu si yàlla mosul ci loolu noonu borom daal moo xam nekkee woon fii nag noonu la mag ñi Sëñ Tuubaa yaroon ñëpp fonke woon liggéey fan la nekk woon te seen bër bi ñu nekkoon ci misaal xam ngeen ne sëñ Mamour Diarra fuñ ko tuddee dañuy tudd borom saam te ab dëkkam la boo xam ni dafa nekkoon di fa jaamu yàlla di fa liggéey di faagul lew te ni mu sance saam noonu la sance Misra bu Misra gi ngeen xam ak Bustaan ak feneen ak feneen ak feneen maam Cheikh Anta ku ko tudd da nga tudd Gaawan da nga tudd daf fi wax càqam te yooyu ay dëkk yoo xam ne moo ko sanc nekk fa di jaamu yàlla ak di liggéey di faagul lew di ci yóbbu addiye ak di dundal ak njabootam ñi ko yàlla boole sëñ Balla Coolo masalan ku ko dégg da nga dégg fi ñuy wax kër Sërif ca Kajoor wala Mbàkke ca Saalum wala Mbam ay dëkkam la yoo xam ne dafa nekkoon di jaamu yàlla di fa liggéey sëñ ma numbe ku ko dégg li nga dégg xabaan da nga dégg fi ñuy wax kër Magéey ak Daaru ak fi mel ne Saam ak Dendey masalan yëpp ay dëkkam la yoo xam ne moo fa nekkoon di fa jaamu yàlla sëñ Mbàkke Buso nga xam ne ab borom xam-xam la woon boo xam ne xam-xam dong moo koy tëral waaye teewul am nay dëkk yoo xam ne dafa nekkoon di fa jaamu yàlla di fa liggéey Daarul Maraam ak fu ñuy wax Daaru Shakur ak Xadaayaqul Fadaayil ak al Azhar yooyu ay dëkkam la muy dem rek sëñ Mouhamadou Lamine Gaye mu baax ma ku ko dégg da nga dégg Firdawsi da nga dégg Kaylaan ak Jaylaan ak Tuubaakan ak Minnatu al Ulya ak Bushra ak yeneen ak yeneen da nga dégg dëkk yooyu yëpp ay dëkkama te dafa nekkoon dafa yar ay njaboot di leen liggéeyloo di leen xiir ci jaamu yàlla ak liggéey sëñ Mbay Jaxate mi nga xam ne moom it ku dëddu adduna woon ci ñu gën a dëddu adduna ci la bokk gis ngeen way yi mu def ci biñ koy woo ngir mu doon xëy ba fa ne ci dëkkam ba te bu ko déglu way yoo xam day wax kon waaw mu am na dëkk sax waaye xam nga sëñ Mbay Jaxate doom yi sëñ Xaadima Jaxate Kalal dafa am jamono yoo xam ne moo doon xalifa ba ñu woo ko nag bëgg mu dem fa nekk ci xilaafa mu def ci nag ay way yoo xam ni day wane ne moom dafa dëgg adduna soxlaatu dara ba mu fay jógee la soxlaatu dara foofee waaye teewul li muy dëddu am nay dëkk am na ñoo daru Sanusi ab dëkk ma sëñ Balla Fari Jeng Masarale am na fu ñuy wax Daaru Jeng ak Colom ak Kër Xaar
ak feneen ak feneen yooyu ay dëkk ma sëñ Daaru Asan Njaay da ngay am na dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam Daaru Njaay Daaru Xadim Touba Njaay ak feneen ak feneen sëñ Masamba Diop Sam moom am na Daaru Sam ku ne dégg na li ma bëgg wax mooy magi murid yëpp boo leen toppee dañuy gis ne ñoom seen yitte moo doon ñaar jaamu yàlla ak liggéey loolu ci la sëñ bi tabax yoon wi nii sëñ Tuubaa daa wax ne jaamu yàlla mooy maye teraangay ëllëg liggéey nag mooy maye teraangay fii ci àdduna moo tax mu daa wax ne ñaar yooyu neen ko fonk moo tax boo seetloo tubaab yi ci atum wala état bu Sénégal ministère bi yore affaire plan en atum 1960 wax ne def na jàngat boo xam ne gis na ne am na ñaari téeméeri dëkki murid yoo xam ni dañ ko sos ngir di fa liggéey ñaari téeméeri dëkk yoo xam ne ay murid ko moom sos ko sanc ko di fa liggéey ngir liggéey kese buñ seetloo docteur Xaadim Sylla mi nga xam ne defoon 15 ans ci wàllu bu mel noonu la bare waaye wax na moom ne am na ñeenti téeméeri dëkk yoo xam ni ay murid ko sanc ngir di fa liggéey ak di jaamu yàlla kon day ne murid yi moom bu dee war liggéey sëñ bi xiiroon na leen ci ña nga ca woon itam di ca dox ba loolu moo tax fi ne nii économie bu Sénégal ma ne ni murid yi ñoo ko téye ci wàll yëpp nag ba ci liggéeyu social yi ñu def nii commerce bi fànn boo dem rek dañuy gis ne murid yi buñ ci génne buñ xëyoon suba téye seen loxo lu bari taxaw ci économie bu Sénégal loolu nag kon am sas la ci ñun murid yu yees yi nii nga xam ne fekk na ko maa ngi fekk na ko sëñ bi ku ne xam ne jamono mi ngi dox murid yi itam mi ngi dox sëñ bi mi ngi bëgg a yàgg yàggagul sax waaye mi ngi bëgg a yàgg ñun ñi fi juddul nga xam ne yàggagul nga xam ne ci 80 léegi lañ juddul boo seetloo dañoo xëy suba noonu bëgg a indi suñu mbirutu bopp boo xam ni xamul kenn xamul fu mu jàllale moo tax jot na nag ñuy delluwaat ca sëñ ba ci boobu nga xam ne mooy borom bi sëñ Tuubaa mi sos yoon wi di borom yoon wi lenn lu ne wax na ci lenn lu itam digle na ci suñ bay tax ne sëriñ bi wax na digle na def na lu gisit sëriñ bi wax na bind na def na lu gis te digle na li ko war lépp def na ko mooy bind na wax na def na lu gis bindul sëñ Tuubaa moom nag buñ ca delloo tënk ci suñu bopp duñ juum duñu jaaxle duñu jàdd yoon liggéey nag ab poñ la ci yoon wi boo xam ni mun ci ñàkk kon jot na nu delluwaat ci fonk liggéey te liggéey nag ni ko sëñ bi wax rek fàggu lu lew bañ di dugg ci li ñu tudd léegi ay business la mbir yoo xam alal noo ko mën a amee rek ami ko noonu loolu yaa ngi ci musal loolu baaxul bu ko defee ñu xam ne liggéey itam xëy na foofu lay jeexale su fekkee am na ay laaj yu ay ci yoo xam ne bu ko defee liggéey ñu xam ne jombul kenn liggéey bu ñu seetloo ñi yàlla gën a fonk ci jàmm mu yonente yi kenn ku fi ne boo ñëwee ci jamono danga am métier bu la yàlla jagleel moo xam ne yàlla da ca jublu jàngale ne métier moomee jombul kenn ci doomu aadama ndax ñi mooy ñi yàlla tànn mooy safwatu xalqillah ci misaal Seydina Moussa ab sàmm dawal ndax gis nañ suñu borom wax ci alxuraan ne inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an taajurani thamaniya hijaj fa in atmamta asran fa min indik te mooy ba muy sàmmal Seydina Shuaybu kon kooku sàmm na juróom-ñetti at yoo xam ne ko sàmmal Shuaybu ngir mu may ko soxna xam nga soxna soosu boobu soxna ji ak juróom-ñetti at mu di ko liggéey di jox Shuaybu bu juróom-ñetti at yi mateel nag mënu koo may soxna Seydina Noox suñu borom xamal nañu ci alxuraan ne maanaam
ministre la mooy doon yat doon liggéey ci ay dénk ak di yat fa awxaynaa ilayhi an isna'il fulka bi a'yunina wa waxyina Seydina Ibrahim moo doomam Seydina Ismaayil mën nañ ne ay maçon lañ woon ndax yàlla leen digal ñu tabax Kaaba ga ñoom ñaar ñu lijjanti wut suuf danga am wut lañ koy booleel lañ koy tooyale lu lépp fexe ba lijjanti ba tabax Kaaba ga mooy li suñu borom wax ne wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu Seydina Isa mën nañ ne ab médecin la woon da doon faj ndax yàlla mu xamal ci alxuraan ne moom médecine ba mu doon faji sax nag kenn xamul du mu doon ndax moom dara fekk ku ay bëtam muuru gumba mu teg ko loxo day nga mën a tàmbee gis dara fekk koo xam ni ay noppam moo mënta dégg bu tifli ko mu tàmbalee dégg daana fekk sax nit ku faatu dee bañ jaga-jagate ngir suuli mu ñëw teg ko loxo waa ji jóg di wax kon moom médecine bi ko yàlla joxoon faj mi ko yàlla joxoon faj mu kawe la moo xam ne ba léegi médecine eggagu fa ndax nit ku faatu moom gisaguñ fan fuñ koy dekkalee du ci Seydina Daawuda ak doomu Suleymaan mën nañ ay àttekat lañ suñu borom wax ne wa Daawuda wa Suleymaan iz yaxkumaani fil harth mooy ay àttekat lañ woon ba tey mën nañ ne Seydina Daawuda ab soldat la woon ndax suñu borom wax ne wa qatala Daawudu Jaaluut ba tey mën nañ ne ñoom Seydina Daawuda ak doom ji Suleymaan mën nañ ne ay tëgg lañ woon ndax dañ daal liggéey ci wàllu weñ ñu wax ne wa allamnaahu san'ata labuusin lakum li yuxsinakum min ba'sikum mooy wàllu weñ Seydina Daawuda yàlla da ko nooyaloon lu ko neex mu def ko ci Seydina Yuusufa ma ne moom ci jamono moo doon lépp lu aju ci wàllu économie ci buur bu Égypte Firawn moom coow moo ko laaj sax ne ko jox ma poste boobu ij'alni ala xasayni l-ard Seydina Adama wax nañ ne daana bay Seydina Idrissa wax nañ ne daana ñaw Seydina Muhammad def na lu bare bari ci xel sàmm na commerce na def na yu bare bare ba kon yonente yi yàlla tànn ci biir nit ñi ñi gën ci ñi yàlla sàkk yonente yooyu bu dee kenn ku nekk ñoom yàlla def loo na la am métier ci métier yi nga xam ne ci bari ci noonu xeeb nañ ko wala rus nañ ko loolu lay wane ne kon métier moomee métier mu tedd la mu baax la moo xam ni dara kenn war ko rus kon loolu dañ ci dégg ne benn doomu aadama warut a xeeb benn liggéey warut a itam rus a def benn liggéey kon loolu gàttal gi rek mooy gàttal waxtaan bi maa ngi ci jéglu bu baax ma jeexal rek ci ne alal itam ni ma ko waxoon ci jëlbeen gi léeg-léeg mu doon fitna ci nit ni ko suñu borom wax am na ñoo xam ne seen it jëpp mooy adduna noo amee alal am na ñoo xam ni ci nun mu di sëriñ si sax boo ñëwee si sa laaj yëpp li ngay ñaan ak li ngay ñaanlu ci sëriñ si weesu wut ay milliards seen daal bu baax ma waxoon na wax joo xam ni dama dégg kenn ci nit ñu baax ni di wax ne ak mbaaxam moo tax mu firee ko noonu ndax ñoom comme ñu lu bon mbir mu ñëwee prix mu baax rek lañ koy dox mooy dafa wax ne mënul yi gisaguma kenn ku fi yow di ma diis mbiri àlaxira mooy mbiri àdduna rek lañ koy diis loolu si daal ci mbaaxam dafa jàpp ne loolu kon mënul yi seen xel daa dal fële loolu mas na ko teg itam ne mënul yi dañoo mul jenn yi te ñu may àdduna mas na ko dégg noonu te loolu sikk la suñu yitte watu doon addunay kese suñu yitte war naa doon àlaxira Sëñ Tuubaa mbaax ma daa wax ne yow li nekkee fële ca
gànnaar mag ñoom fa nekkaloon te boobu ñu tumuraanke lool ñoom mag ñi wax na ne booba ci la kenn ci mag ñi tey si boo xam ne man de tey ku ma jox ma lekk fa suur dinaa faj sa aajo nee na man ne ko fii faj aajo di nga am dëkk bu fi lekk ba suur moo fi lekk ba suur moo fi lekk waaye faj aajo suur kenn ku ne mën na tukki noonu maa ngi ñëwee ba mbir ma méttee ba métti wax nañ da ci am ñu ko wax ci sëñ bopp ñu wax sëñ bi dis ko sëñ bi ne ko noonu ni ñu fi nekkee maanaam jëmmi sëñ bi ci ak ñi mu nekk ñëpp nekk ci tumuraay fi te seex yi mu seexal ci réew ko kenn ku ne yaa ngi ci xéwal yoo xam ne kenn xamul mu toll mais sëñ bi boobu da leen wax ne leen xanaa xamul leen ne day àdduna ci boobu du dara ñaareel bi itam ëllëg yow man xiyaam dama bëgg buñ fa demee kenn ku ne ci yàlla mës a liggéey loolu ci kaw suuf ci ñu àtte jamono buñ la yëkkatee wax la lépp ba ñëpp gis sa mbir ñu yëkkati keneen mais bu ñu àggsee ci man nag booba dañuy tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoom laa defar muy waa ñenn ci njabootam nee na kuñ ci yëkkati wax bañ jàpp ne kii moom moo doon àtte jamono ci jamono ñuy jël keneen wax ay darajaam ak liñ def ak liñ liggéey ba jeexal dem ci keneen nee na ba mujj waaye bërëb bi yëpp di laaj waaw kii ñii ñu yëkkati bu bëree keneen jiite ana moom ku mu war a doon suñ ne leen foofee ba ñu fa àggee képp koo xam ne féete woo mu foofee féete woo mu fenn te loolee nekk ci àdduna di xewlu kese du ko maye si tuwaay moom daan naa wax ne nabbahtukum maa ala kaddin badani xam naan aradisan mu abada maanaam xëy ma xëy rek am ngeen mu yàlla ak lim am ne xëy ma xëy am ndax leen di yëgal ne coono bu kenn xam jum toll laa def loolu léegi nag mos a xewlu ci xewlu yi nii moo suñ bam noonu nag buñ jàppee ni suñ bam la yàlla dafa wax xewlu yi jox na ko ngir bëggul loolu ñoo ngi ci jumte yàlla musa lool moo tax lu ne des na ko wut waaye des wut lu leew rek loo mën a amit na doy xaw ngir yàlla te jàpp ci te xam ne ñëwuñu fi ngir def noos yàlla musal ci jàpp lool rek te day xam ne toogal yoo xam ne dañu mën a nekk luñ jàmm yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëriñ waxtaan na solo lool macha allah dégg nañ ci lu bëri jàng nañ ci lu bëri. yéen a ngi seetaan Laamyane TV bu Dakar ne Gambie